jullit bu góor ak bu jigéen weer waa ngi ñëw jëm si ci yéen nañ farlu gaaw jublu ci yéen làq nga neel ni Ramadan lay farata nga matale la cay sunna nga ràññale loo ci xamul bul jëllale leerlul ci weer wi Ramadan say kàddu it rafetalal sa jaamu gi na nga matal saw yaramit nang ko yiwal ci barke weeru Ramadan. bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullah guddi ñaar fukkeel ak ñaar ku ci julli ñaari rakka bu ci ginnaaw Fatiha sabbih isma rabbikal a'la ak inna anzalnaahu ak qul huwa allahu ahad ak Falaq ak Naas ci na ñetti yoon yàlla dana ko tabaxal ci àjjana juróom-ñaar fukki dëkk yoo xam ne bu ci ne junni njënd dana ci nekk jënd lu ci nekk junni yi nekk dana ci nekk yoo xam ne wut sax xaalis lay doon mais bu ci nekk junni yi daal dana ci nekk daal bu ci nekk junni soxna dana ci nekk yàlla nangul te nangul leen asalaamaaleykum. waaye nag di tàllal loxo ëllul quraanul karim képp koo xam ne daara ñor na ko alxuraan ñor na ko ñoo ngi sàkku sa doole sa ñàkk ci liggéey bii moo xam aide matériel la wala financière ana doomi daara yi ana ñi daara defar liggéey baa ngoog sunu objectif daa dina toll ci 10 millions vous pouvez y participer via Wave au 77 577 53 77 pour plus d'informations appelez-nous sur ce même numéro masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah. ولسليمان في يونس اليسر وزكريا يحيى bismillah Touba ñu ngi jàpp 5h40 di dugg 19h21 Diourbel ñu ngi jàpp 5h41 di dugg 19h22 Dakar ñu ngi jàpp 5h46 di dugg 19h27 Thiès ñu ngi jàpp 5h44 di dugg 19h25 Kaolack Fatick Kaffrine Ziguinchor ñu ngi jàpp 5h42 di dugg 19h23 Sédhiou ñu ngi jàpp 5h35 di dugg 19h16 Tamba Kédougou ñu ngi jàpp 5h32 di dugg 19h13 Matam Kolda ñu ngi jàpp 5h35 di dugg 19h16 Saint-Louis Louga ñu ngi jàpp 5h38 di dugg 19h19. jullit bu góor ak bu jigéen weer waa ngi ñëw jëm si ci yéen nañ farlu gaaw jublu ci yéen làq nga neel ni Ramadan lay farata nga matale la cay sunna nga ràññale loo ci xamul bul jëllale leerlul ci weer wi Ramadan say kàddu it rafetalal sa jaamu gi na nga matal saw yaramit nang ko yiwal ci barke weeru Ramadan.